N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nazir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وكي غناو ني سانت يالا جولي سي يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم تاي لا ني فاسيني كونتيني ين تيري بي دي الأربعين النووية نتولون سي ليغا خامتيني موماي الحديث العاشر دي حديث فكيل بي من عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزي بالحرام فأنى يستجاب له رواه مسلم. من عن أبي هريرة بريك جين شيكا خمن مومي أبي هريرة رضي الله عنه يانك يالا غرم قال مني جلنيش أبي هريرة مني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يننت يالا محمد صلى الله عليه وسلم نينا أبي هريرة موينة مني يننت محمد صلى الله عليه وسلم نينا إن الله نك يالا تعالى مكوم دي طيب كتيلا يننت محمد صلى الله عليه وسلم نينا يالا كتيلا لا يقبل وايتم دنانغو إلا طيبا لما يلتي يالا كتيلا مام يالا كو سدلا ci mbolem li nga xamanteni moy def lu bakkar yalla ku set la ku sel la ku dusun mom yalla motam ne inna allah ta'ala inna lak yalla mukawmi de tayyibun ku tela maam tay ko xamanteni ku sel la la yaqbalu du nangu tamit illa tayyiban lumay lu tey yalla nim tey nako non tamit no lay ñaké nangu lumay lu tey rek la yalla dina nangu nit ki boy def yi ngay def yu baax yépp bo ci teewut selul rek yalla du ko jël même dafa bok ci faratay julli ñe la at-tumaninatu dal wa i'tidalu ak yemo bo doon julli te julli gi dalut yemowul rek jappal ni sa julli gog du bax lutax parce que julli gi teew dalut sellut motax yalla lu sellu lo rek lay nangu yalla nit ki suy joxe alal sax lu teey la ci bëgg ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum yalla neena ci alquran yi ñoo xamne yeneen ni gëm bo leen démé bay dundale ngeen dundale ci li nga xamanteni mom moy yitte yi nga xamanteni man yalla wërsegal na leen ko limi tektale rek moy ne yalla lool rek lu teeyel lay naw nit ki loy mënti def mo xam da ngay julli mo xam da ngay wor mo lepp loy def rek bu teeyé sel rek ci lo yalla di naw ndax yalla mom fi mi nango lo xamanteni lu ki la rek lo xamanteni selul rek du fa jaar wa inna allaha naka yalla amara digalna al mu'minina julitni inna allaha qamalna yalla amara digalna al mu'minina way gëm ñi bima ci li nga xamne amara digal na bi ci mom al mursalin ñu yoni inta musa seb neena yalla li nga xamanteni mom la digal ñi ko gëm am lim digal julit ñi lim wax ne ñukay def julli or yi nafila yi yim ñi digal ñun julit ñi lo rek la digalon yonent yi nako don tamit yu sel yi nga xamne mom lañuy digal ne ñi delen dundale lu sel jappal no rek la digal yonent yi ñukay defé fa qala ta'ala fa qala wa ta'ala ya al-mukawmine يا أيها الرسل إين يننتي كلوا لكلين من الطيبات شيتي وعملوا تنين جف صالحا لباخ يالا موي واش القرآن ين يننتي نين لك ci nga xamanteni mom moy yitey moy nga xamanteni yu dagan la yo xamanteni uti ngeen ko ut bo xamanteni bu dagal la te lool non ngeen ut nek lo xamanteni lu dagan la neena yalla neena de len lek ci yoy nonu wa amalu te ngeen jëf salihan lu baax ngeen def lo xamanteni lu baax la am ngeen def yi nga xamne moy faratay nafile bu ko defé loolu noonu moom la digal li nga xam ne moom mooy yonent yi waaye tamit jàppal ni loolu la digal li nga xamante ni moom mooy julli ñi maanaam tey li mu la bëgg a jàngale mooy yonent yi ak nit ñi maanaam benn lañ rek kii dafa ëpp maqaama ëpp daraja rek yàlla tànn ko pour mu andi li nga xamante ni moom la nit ñi di jaamoo yàlla waaye jàppal ni li dagan ci yow moo dagan ci moom li xaram ci moom moo xaram ci yow wa qaala taala yàlla waxam ci alquran ne
yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm kulu lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum ci yu tee yi nga xamante ni moom laa leen wërsëgal yu tee yi nga xamante ni moom laa leen wërsëgal moo xam da ngay bay sa tool yooyu noonu yàlla moo la ko wërsëgal moo xam da ngay liggéey bu dagan liggéey boobu noonu génnee xaalis boobu noonu dafa dagan ndax yàlla moom moo la ko wërsëgal yàlla nee na yu tee yooyu noonu nee na yàlla nee na da leen lekk si loolu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm fee tamit mu wax yonent yi ne leen da leen lekk ci nga xamante ni moom mooy yu tee yi fii tamit mu wax julli ñi ne leen da leen lekk si yu tee yi kon loolu dafay tegtale ne rek yàlla yu tee yu sell yooyu noonu moom mooy yi nga xamante ni moom la bëgg waaye dafay tegtale ni lim digal yonent yi moom la digal ñu gëm ñi rek yonent am saa ba waxee ñaari ay yooyu ba pare suma zakara topp mu tudd Abi Hurayra mooy nettali mu ne suma zakara topp yonent am Muhammad sallallahu alayhi wasallam tudd ar rajula waaye yu tuilu boobu dana guddal as-safara tukki mu wax benn waay boo xamante ni dafay guddal tukki mu ne waajoo xamante ni dafay guddal tukki ash'asa waajoo xamante ni ku cuxur bopp la axbara waajoo xamante ni ku pënn la yére ñu sol yépp af pënn yaram bi yépp pënn yamuddi yadayhi moo ngi tàllal ñaari loxo mi ila samaay jëm ci asamaan ñuntu mi ne waajoo xamante ni dafa tukki bu gudd waajoo xamante ni karaw gi dafa cuxur yaram bi pënn mu tàllal ñaari loxom rek jëmale ko ci kaw asamaan naan yaa rabbi yow sama borom yaa rabbi yow sama borom naan yow sama borom di oo yàlla di ko ñaan te kooku noonu yéen tamit saa nettali waajooju ba léegi mu ne wa mat'amuhu te waajooju noonu lekkam xaraamun lu xaraam la la muy lekk ameewu ko si lu tey liggéeyu ko wala la mu ko liggéeyee daganul la muy lekk dafa xaraam wa mashrabuhu la muy naan xaraamun lu xaraam la li muy naan dafa xaraam ameewu ko si lu tey wala sax nekk na loo xamante ni lu yàlla aaya la wala sax nekkul lu yàlla aaya waaye na nga ko amee moom la yàlla aaya mu ne wa mashrabuhu te la muy naan it xaraamun lu xaraam la wa malbasuhu la muy solit xaraamun lu xaraam la yére yi nga xam ne moom lay sol sax lim ko amee xaalis ba mu ko jëndee nam def ba am ko dafa xaraam wa xuziya dundeleef nañ ko sax bil xaraam ci lu xaraam amaana sax yaayam nampal kam ko nampal sax lu xaraam la ko amee ba mën kaa nampal yéen tam saa nee na fa annaa yustajaabu lahu fa annaa yustajaabu naka la ñu nangulee lahu di ko ñeel mooy nee na yéen tam saa dafa tudd waajoo xamante ni dafay tukki bu gudd koo xam ne dafa cuxur maam koo xam ne dafa cuxur ci li nga xam ne moom mooy bopp koo xam ne dafa pënn tàllal ñaari loxom ci asamaan di naan yaa rabbi sama borom defal ma lii sama borom may ma xaalis sama borom may ma lii loo mënti ñaan rek di ñaan rek te yéen tam saa nee na waajooju noonu la muy lekk dafa xaraam la muy utee la muy lekk dafa xaraam la muy sol dafa xaraam la muy naan dafa xaraam lañ ko nàmpalee sax dundalee ko dafa xaraam yéen tam saa nee na kooku nan la mën a boolee yu xaraam yi nga xamante ni teewul yu bëri yi yëpp nee na kooku noonu fa annaa yustajaabu lahu naka la ko yàlla di nangu lay ñaanam maanaam tey pour yàlla nangul ko ñaanam nekk na loo xamante ni lu sori la maanaam nekk na loo xamante ni du yomb daal li mu la bëgg a jàngal mooy yow mi nga xamante ni yaay ñaan yàlla yow mi nga xamante ni yaa bëgg di ñaan yàlla muy nangu fexeel li nga xamante ni mooy nekk ci sa biir nekk loo xamante ni lu sell la loo xamante ni lu xaraam la loo xamante ni lu xalaal la loo xamante ni lu teey la nee na fexeel ba li nekk ci biir mel noonu boo ko defee rek booy ñaan yàlla du ko nangu loolu la bëgg a jàngal maanaam waa ji tey bu doon la muy lekk la muy kii yëpp dafa dagan jàppal ni bu ñaanee yàlla ñaan yàllam dina gën a jege day tax mu gën a jege waaye comme que lii lay def nee na comme ñaanam yàlla mën naa am pour yàlla nangu ko nekk loo xamante ni lu jafe la waaye tekkiwul ne képp koo xamante ni dafay lekk loo xam ne teewul lekk loo xam ne daganul rek mënul ñaan yàlla nangu ko parce que Iblis ñaan na yàlla ànd ak la ko yàlla digal defu ko ba ko yàlla waxee sujuutal Adama sujuutul ko waaye ba mu ñaanee yàlla nangu na ko qaala rabbi anzirni ila yawmi yub'asun qaala innaka minal munzarin yéen Iblis dafa wax yàlla ne ko may ma muñandikul ma rek ba keroog bis penc ba keroog ñuy dekkal nit ñi ngir ma mën a réeral nit ñi mën leen a def ba nga xamante ni dootuñu la jaamu def nit ñi ba nga xamante ni dootuñu la sant yow yàlla may ma loolu yow yàlla te pourtant li muy ñaan yàlla nekkul loo xamante ni lu neex yàlla la mais teewul yàlla may na ko qaala innaka minal munzarin yow yaa ngi bokk si ñi nga xamante ni ay minal muhmalin ñoo xamante ni dañ leen may ndiganiku ba keroog bis penc keroog bi nga xamante ni nag wal nañ buftu bi nee na bu ko defee foofu noonu la fekk ba foofu noonu yow Iblis yàlla nee na bàyyi na la nga dund ngir ñaan gi nga xamante ni ñaan na ko te la mu ko ñaan la mu siy def baaxul sax kon loolu tekkiwul ne koo xamante ni dafay dundee lu mën nga gis nit di dundee lu xaraam
ko xamante ni sax njabarkat la di def lu ko neex te sax bu waxee yàlla nangu ko nga jàpp ne li mu nekk mooy dëgg li muy def baax na déedéet fekk li muy def sax baaxut. li mu bëgg a jàngale mooy yow mi bëgg a ñaan yàlla yow mi bëgg a def li gën a gaaw pour loolu mooy ngay lekk lu dagan di lekk loo xamante ni lu teey la loo xamante ni lu sell la. xadis bi loolu la bëgg a jàngale. rawaahu solo na ko muslim kon xadis bii nii muslim moo ko nettali boo demee ci saxi muslim dama fekk. mu ne alxadisul haadi achar darsu bi mooy xadisu fukk ak benneel bi. mu ne an abi muhammadin alxasan ibnu aliyin ibnu abi talibin سبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. من عن أبي محمد جلين باي محمد alxasan ki nga wax xamante ni moo tudd xasan moom nag boo ko xamul ibnu aliyin mooy doomu ali ibnu abi talib mooy doomu abi talib ali ibnu abi talib doom bu ñuy wax xasan moo nettali xadis bii nii. kooku mooy kan ba léegi mooy sibti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëtu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon xasan doomu sidna ali moom la moom mooy ki nga xam ne moom moo nettali xadis bii nii. moo dafa baaxul saa bi wax xadis rek nettali kan moo ki nga xamante ni moo ko nettali xamal ñu kan mooy moom carrément ba nit ñi xam ko ràññee ko. wa rayhaanati ki nga xam ne moo doon naj xolam ñoo nga xamante ni yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dina ne bëggoon moom ki nga xam ne moom mooy xasan ak xuseynu yëpp radiyallahu anhuma yàlla na yàlla gërëm ñoom ñaar moom xasan ak ali ibn abi talib moomu. qaala moom wax ne moom xasan moomu wax ne xafistu mokkalee naa wala mokkal naa min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka mu nekk xadis boo xam ne bu gàtt la waaye bu bëri li nga xamante ni moom mooy maanaam da bàyyil ma yaribuka lépp loo xamante ni da lay sikk sàkkal ila ma la yaribuka jëm ci loo xamante ni sikk sàkkalu la ila ma jëm ci la nga xam ne la yaribuka du la sikk sàkkal lépp loo xamante ni yaa ngi siy dugg ngay sikk sàkkal baax na wala baaxut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi ko nga dem ci li nga xamante ni wóor na ne lii baax na. comme xadis bi ñu jàngoon ci ginnaaw rek yu lënt yi yonent Yàlla sallallahu li mu bëggoon mooy ku bëgg a laabal sa diine laabal sa der bàyyi yu lënt yi maanaam lépp looy sikk sàkk rek yaa ngi dugg si ab commerce bi ni ngi lay expliquer commerce bi ak ni nga mën a gañee xaalis nekk na loo xamante ni lu sikk sàkk la sa xel mi amoo kenn ku la si giñ ñi buy wax ne lii lu leer naññ la ba doo si sikki sàkk amoo ko nee na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi loolu nga tem si loo xamante ni wóor na péng loo xamante ni lu leer naññ la loolu la xadis bi di jàngale. lépp loo xamante ni yaa ngi siy dugg moo xam sa mbiru àdduna la wala sa mbiru diine la te yaa ngi siy sikki sàkk yaa ngi si am xelu ñaar yaa ngi wax est-ce que lii baax na wala baaxul yaa ngi bëgg a jël benn affaire yaa ngi sikki sàkk est-ce que lii war naa kaa jël waruma kaa jël bàyyi ko rek yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bàyyi ko moo gën. parce que nit ki bu defee li nga xamante ni moom mooy yi ko wóor rek yoo xamante ni yu wóor la rek ci la mën a du def li nga xamante ni moom mooy risque parce que boo defee loo xam ne si sikki sàkk rek loolu mooy jël risque bàyyi ma jël tukki bàyyi ma dem wala du ma dem est-ce que yoon bi óor naa am óorul pour dem su ma wóoree ne wóor na nag am naa avion bu baax boo mën a dem yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na mën ngaa dem waaye lépp loo xam ne da lay sikki sàkk rek bàyyi ko nga dem si loo xamante ni wóor na péng dara sikki sàkkaloo aussi moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu adduna la boo bëggee mucc defal loolu. mu ne rawaahu Tirmizi nettali na ko xadis bi wa Nasaa'i ñu ñëpp nettali nañ ko wa qaala Tirmizi yokk na si sax wax ne xadis la boo xam ne xasanun bu rafet la saxiihun bu wér confirmé na xadis bi ne xadis bi bu wér la waaye tamit bu rafet la ndax xikma bi nga xamante ni jàngal na ko li nga war a jëflante. mu ne alxadisu saani achar darsu bi mooy xadisu li nga xamante ni moom mooy fukk ak ñaareel ba mooy 12e xadis ci 40 nawawiya. mu ne an abi hurayrata jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm mooy abdurahman ibn Sakhr mooy abi hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na min xusni islaamil mar'i bokk na ci lii rafetal diinaay nit ki tarkuhu baayam maa laa yaanihi lépp loo xamante ni amalu ko njëriñ. xadis la xasanun bu rafet rawaahu Tirmizi nettali na xadis bi wa gayru akudu Tirmizi hakaza comme ni Tirmizi nettali ko.
mu ne jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na si lii rafetal diinaay nit ki nga bàyyi lépp loo xamante ni amalu la njëriñ. la mooy loolu bàyyi lépp loo xam ne amalu la njëriñ. xam nga tey nit ki mën na ñëw dem jaay def riba wala mu lebalaati def li nga xamante ni moom mooy riba gi muy def noonu juróol na ko xaalis te xaalis bi jëriñ na ko. kon la mooy tarku maa laa yaanii bàyyi lépp loo xam ne amul lu ko njëriñ kee def na lu bon te lu bon loolu noonu amal na ko njëriñ. maanaam lépp loo xamante ni yaa ngi koy def te loolu amalu la njëriñ amalu la benn importance moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àdduna te loolu noonu nekk loo xamante ni lu bon la na nga ko bàyyi. xam nga nit ki tey xëy dem jaay sàngara am si xaalis amal na ko njëriñ waaye lam def noonu nekk na loo xam ne lu bon la te teewul dakaa war a bàyyi. kon loolu mooy lan tarku maa laa yaanii mooy mu bàyyi lépp loo xam ne amul lu ko njëriñ te loolu noonu nekk loo xamante ni lu xaraam la. nit ki boo dee da ngay jaay loo xamante ni baaxut te dañ la jural njëriñ nee na nga ko bàyyi. booy leb boo xam ne dafay bijji njëriñ nee na nga ko bàyyi nekk na loo xamante ni lu xaraam la. même sa wàllu àdduna lépp foo xamante ni yaa ngi ko invité wuñ la fa wala foo xamante ni yaa ngi fay dem wala yaa ngi toog ak nit ñoo xamante ni amul ñu la benn njëriñ yokkuñ la xam-xam yokkuñ la xaalis àndandoo gi ngay ànd ak ñoom du àndandoo sax àndandoo bu baax àndandoo gi ngay ànd ak ñoom surtout ay wuri jënte leen ay defante yoo xamante ni yu bon la wala ay warante la comme àndandooru léegi nee na yooyu noonu nang leen bàyyi moo gën tarku maa laa yaanii ba léegi ci lay dugg. sa diine lépp loo xam ne amalu la sa njëriñ na nga ko bàyyi. yaa ngi ànd ak ay nit ñu ne wàllu diine la ñuy def li ñuy def yow gisoo si sa bopp gisoo si benn wàllu diine te nee nañ diine la ñuy oote waaye yow dugg nga ba ci biir xam nga ne lii nii diine amu fi nee na bu la neexee yonent am saa nee na loolu nga bàyyi ko moom moo gën ndax min xos dafay rafetal li nga xamante ni moom mooy sa diine. comme ni nga xamante ni nit ki su bàyyi lent yi noonu lay laabalee li nga xam ne moom mooy diineem laabal derem naka noonu nit ki lépp loo xamante ni amalu la njëriñ amalu la importance noonu nga koy bàyyee. waaye nag nit ki loolu li mu ak ñàkkal amal njëriñ noonu mën naa am mu nekk loo xamante ni lu baax la maanaam benn mu jëriñ ko si àdduna bañ kaa jëriñ ci àllaaxira wala mu jëriñ ko ci àllaaxira bañ kaa jëriñ ci àdduna. xam nga tey nit ki am xaalis di dundal ay nit chaque jour di leen dundal te ñooñu fayuñ ko dara maanaam loolu ci àdduna amul ko njëriñ bu dee ci wàllu àdduna la loolu day wàññi xaalisam amul ko njëriñ waaye amal na ko njëriñ si nga xam ne moom mooy àllaaxira bu demee àllaaxira yàlla fay ko te mën na kaa fay sax fii ci àdduna. wala sax loo xamante ni amalu la benn njëriñ ci la nga xamante ni moom mooy àllaaxira yaa ngi nekk di ànd ak ay nit wala sax ngay jaay loo xamante ni lu bon la amal na la njëriñ ci àdduna waaye amalu la njëriñ ci la nga xamante ni moom mooy àllaaxira. boo jaayee lu bon am si xaalis wala nga triant nit ñi ndax nit ñi ba jël seen xaalis am nga si njëriñ fii ci àdduna da nga jël xaalis bi mën nga seen noos am lépp bu ko neexee yàlla nag mu yàqu ko waaye mën nga see am lépp def si ba am njëriñ waaye boo demee àllaaxira boo ñëwee lu bon nga fay am kon loolu jëriñ la fii ci àdduna waaye du la jëriñ fee ci àllaaxira. waaye nit ki mën dimbale ay nit ñoo xamante ni njëriñ gi sax moom mooy njëriñ gi si moom lay jugee waaye bu demee àllaaxira yàlla fay ko fëlal ko lu ëpp loolu noonu. kon min xusni islaamil mari bokk na si lii rafetal diinaay nit ki tarku bàyyam maa laa yaanii lépp loo xamante ni amalu ko njëriñ. xadis la boo xam ne xasanu lu rafet la rawaahu tirmisi moo ko nettali wa gayruhu akudu tirmisi hakaza comme nii. alxadisu salis achar xadis bi mooy xadisu fukk ak ñetteel bi mooy 13e xadis mu ne an abi hamzata anas ibni malikin radiallahu anhu xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. mu ne an abi hamzata jëlee nañ ci baayu hamza ki nga xam ne moom papaay hamza anas la kooku anas la tudd ibnu malikin doomu malik anas ibnu malik radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm. boo ko xamut mu ne kooku xaadimi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy anas mi nga xam ne moo nekkoon liggéeykatu yonent Yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam anas moomu noonu lay wax. anas moomu la nettali na mu ne ani nabi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na si yonent Yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon anas doon na liggéeyal yonent Yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye doon na jëriñu li nga xamante ni moom mooy foofu noonu kon kooku noonu dem na loo xamante ni amal na ko njëriñ. qaala mu wax ne laa yuminu du gëm ahadukum kenn si yéen xataa yuhibbu ba ta mu bëgg li axiihi ñeel mbokkam maa yuhibbu lu mu bëgg li nafsi ñeel boppam. xadis bi mooy lan
mooy képp koo xamante ni añaan kan nga nee na kooku noonu amoo li nga xamante ni moom mooy iman. ndax imam Ghazali nu mu ko waxee añaan ñetti xaaj la rek mooy benn nit ki am dara ma bëgg mu ñàkk ko man kese ma am ko kon man bëgg naa ko waaye bëggul ma ko sama mbokk. naka noonu tamit wala sax nit ki am nga bëgg moom mu am ko wala yow ñeen ñaar ñam ngeen am ko boobu mooy di nga bëggal sa bopp moom nga ko bëggal. wala sax nit ki am nga bëgg mu ñàkk yow nga ñàkk boobu mooy bi nga xamante ni moom mooy bi gën a yées boobu mooy bi nga xam ne moom mooy bi gën a bon mooy nga bañal nit ki yow bëggoo yow xam nga ne mënoo kaa am de waaye bëggaloo ko sa mbokku jullit. wala sax yow nit ki sa mbokku jullit am na ko bëggaloo ko pour moom waaye bëggal nga ko sa bopp maanaam bëgg nga sa bopp de boobu moo xaw a tene bëggal naa sama bopp waaye bëggul ma sama mbokku jullit. te yéen am saa sam nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. il faut li nga bëggal sa bopp li nga ko bëggalee sa bopp da nga war a bëggal sa mbokku jullit. am boo xamante ni nag moom mooy li baax mooy nga bëgg ko waaye tamit nga bëggal ko li nga xamante ni moom mooy sa mbokku jullit. sa mbokku jullit am na kër gi rafet na mën nga bëgg kër googu bëgg am kër gu mel noonu waaye bul ne sama mbokk bi waru ko am warul am kër gu mel nii. moo tax mu ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. añaan kat moom nekk koo xamante ni dafa gëm lépp loo xamante ni képp koo xam ne xool nga sa xol sa mbokku jullit am dara yéene woo ko bëggoo mu am ko jàppal ni ba léegi yow bëggaloo li nga xamante ni moom mooy sa mbokku jullit boobu noonu lu baax loolu noonu. moo tax yuntaan sa ne laa yuminu du gëm ahadukum kenn si yéen hatta yuhibbu ba te mu bëgg li axihi ñeel mbokkam maa yuhibbu li nga xam ne moom la bëgg li nafsihi ñeel boppam. li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa mbokk li nga xamante ni sa mbokk jullit la. li nga yéene sa bopp na nga ko yéenee lépp loo xamante ni mën na laa jëriñ rek na nga fexe ba mu jëriñ sa mbokk. boo amee sax dara sax na nga ko fexe ba participer ko ak nit ñi. boo amee lu baax sax boo amee liggéey sax xam noo xamante ni nit ñi mën nañ see jëriñoo bul ne man kese maa koy am bàyyi nit ñi. parce que ba léegi yaa ngi bëggal sa bopp waaye bëggaloo mbokk jullit ñi na nga ko jël nga partage ko ak ñëpp am si. loolu mooy li nga xamante ni moom mooy iman dëgg loolu mooy li nga xamante ni moom mooy am li nga xamante ni moom mooy gëm yàlla dëgg-dëgg. rawaaw solo na xadis bi al Buxaari wa muslim ak muslim Buxaari ak muslim nettali nañ xadis bi. kon tey foofu la ñuy yem ci nga xamante ni moom mooy xadis bi. in uridu illa al-islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nouzir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos.